bon ma laal gis na sama frère dugal caabi sama frère ma ne ko changer na serrure bu ma laalee buntu bés kanam ndek moom mu ngi ci biir bon mu ubbi buntu bi bu mu ubbee mu ne ma entrer ma ne ko je suis venu pour prendre mes bagages mu ne oui prends tes bagages et puis tu sors ma ne ko avec plaisir dugg xool jël na sama yére def ci sac comme ni ma gisoon sotti na ndox pour man ndox kese la gis yére yi eau de javel yére bu si nekk mu jam ko paaka daggati ma ne ko mais dàll yi daggati ma ne ko mais sama passeport xotti ma ne ko mais mu commencé oui prenez vos bagages sortez ma ne ko mais comment ça je vais appeler la police je vais faire le constat samay bagages nga xotti ko qu'est-ce que la di def si non bon ma toog ànd ak sama xel mu jékki-jékki yëkkati genre benn bâton filmé naa ko sama frère bi di ko téye ma ne ko non bu ko téye dama koy filmé bu ma dóoree bâton bi tamit ëllëg si biir lu mu ci góob bi dina ko gar sama frère bàyyi ko mu gis ko maa ngi koy filmé mu teg bâton bi jékki-jékki ne mu woy sortez sinon je vais appeler la police ma ne ko appeler la police moi je suis pas là pour te faire du mal je suis venu pour prendre mes bagages gis naa ni samay bagages yëpp yàq nga ko du ma génne noonu wool police bon mu taxaw ma jékki-jékki sama xol tamit métti na ma gis ne que kii bi comment dirais-je machine à laver bi je l'ai payé même pas 2 mois à presque 700 €. ma dajji machine à laver bi buntu bi quoi ne ko taral dajji mu ne kii nana yaa ngi yàq samay bagages ma ne ko sa bagages regarde les factures yi nekkul si yow si man la nekk man maa dem à la défense magasin Darty man maa jënd machine à laver à 700 € sama tur ak sama sant la nekk maa fay j'ai le droit sama alal ma yàq ko mu ne mu ngi woo police ma ne ko avec plaisir mu woo police taxaw noonu commencé oui police allez vous allez partir à la garde à vue avec son frère mu ñëw jékki-jékki di laal sama kanam frère sama frère bu ko laal ma ne ko bu ko laal dinaa leen tegal vidéo yi peut-être quoi ma ne ko bu ko laal li mu bëgg bu ko may dafa bëgg def affaire nga dóor ko nga am problème son frère bi génn kër gi ma taxaw noonu rek police ñëw ñaari auto minicar police son frère ne way police yi ñëw nañ ma ne ko nañu egsi defuma dara lu may daw wala leneen après bon police ñëw mu ne way c'est deuxième partie numéro sangam police yi sonné mu ubbi leen ci microphone bi police yi yëg son frère bi taxoon ci buntu bi mu ne même lui il fait partie prenez-le garde à vue son frère ma ne ko taxawel na le police yi ne way monsieur parti pata qu'est-ce qui se passe ma ne ko lui du si dara c'est moi son mari on a eu des petits détails ñu ne ma way on voit tes papiers bon ma yëkkati jox police yi ñu xool après ñu ne qu'est-ce qui se passe dugg ci néeg bi ma expliqué leen ne leen demoon naa commissariat nii kana enregistreur la jël def dégg audio mu andi yëpp yàq samay matériel police yi ne ko way madame lox nga def fii mu jommi jékki-jékki commencé jooy ma ne ko way jooy kay new la si bon police yi xam nga rek ñu ne ma sa bagage nga ñëw pour jël ma ne ko waaw ñu ne ma jëlal bagage ki ma ne ko lii soxlatuma ko parce que lii yëpp poubelle la jëm bon mu toog mu jooy police yi ne ma léegi naa dem commissariat ma porter plainte parce que amul droit yàq samay bagage ainsi de suite te am naa les preuves léegi moom xool nañ ko dóoruma ko poñewuma ko laaluma ko xam nga police yi taxaw foofu ba ma jël bagage yëpp ma wàccee ko suuf ma wàcc xool gisuma dara lu may yóbbu bon ma jël ko def ko poubelle après dem commissariat bon ba si kanam ma ne ko je vais vous montrer benn par benn ngeen xoolal ko seen bët donc mu ngi noonu tourner caméra bi ngeen gis mun ngeen capturer man amul problème donc lii la njëkk def sama yére valise bi gis ngeen attends ma xool vidéo bi attends pourquoi amul son attends excusez-moi gis ngeen lii si poubelle bi sama yére yi mu ngi nii gisoo man maa ko dem sànni poubelle sama yére yëpp a ngi nii à la poubelle laa ko sànni maa ngi nii taxaw wane yére yi lii maa ko sànni poubelle mooy ba police yi ñëwee yére yëpp a ngi nii ma sànni poubelle def ko say mbuus gis nga yére bi 1 million lay jar solo gu ma ko lépp la xotti sànni naa ko poubelle gis ngeen ko lii yëpp mu ngi nii ba comme am naa jàmm am naa salaam yére gisoo gis ngeen paaka la si jàmm non montre pas je vais montrer y a pas de souci man je passe problème balaa beneen nit di ko wane feneen samay passeport gis nga samay passeport xotti t'as vu mu ngi nii
donc mu ngi noonu y a pas de souci ndax lan fiiraange dégg audio sama facture gisoo Darty facture yi ma doon jënd yëpp sama tur frigo yeeg yëpp Darty bi gisoo lépp la xotti mu ngi noonu mu ngi nii facture yi sama tur la nekk lépp benn par benn donc mu ngi noonu donc gis ngeen bon c'est pas grave parce que lii la àdduna amul solo gis ngeen lii maa jënd 600 et quelques euros xaaral rek moon leen gis ngeen lii 628 euros lii yëpp sama tur la nekk xaaral dinaa leen woon ngeen gis Kalidou attends sama tur la nekk gis nga bii waat 400 et quelques euros gis ngeen 499 euros yëpp maa ko jënd bii 499 euros boo xoolee Darty dinaa leen woon ngeen gis sama tur ngeen gis sama tur ngeen xam pour ñu naan Kali dañ ko yor Kali man jigéen musuma yor te ba yomal xiyaam jigéen du ma yor aw ma dara nag mais xam naa wareefu jigéen ak góor attends xaaral sama tur laa bëgg xool parce que nu mu ko xottee dafa jaxasoo mais bu dee am na fu may gis sama tur je vais vous montrer gis ngeen 629 euros yëpp bokkul bu nekk ak facture am donc mu ngi noonu bon bref mu ngi noonu xotti passeport lii samay impôt yëpp mu xotti impôt 2020 2021 2022 yëpp waaw mu ngi nii exactement non yi impôt yi la c'est pas grave sama tur yi laa doon kii bon bref on passe sama yére bi gisoo xoola sama yére yi nu mu ko xottee gisoo xotti paaka karal jël paaka xoolal gisoo xotti lii yëpp t'as vu samay grand boubou bàyyiwul dara jël xotti gisoo paaka yére yoo xam ne yére yu cher gisoo sama frère bi la àndal nii mooy génne benn par benn gisoo sabandoor gisoo samay jasneer xotti mu ngi noonu donc mu ngi noonu bof mënoon naa bañ a wane lii mais man xam nga rek voilà ay nit ko dégg feneen man awma sur problème xam nga lu bon ñu ne Kaliphone door na jabaram wala leen sama yére gisoo xotti mu ngi noonu bof mu ngi noonu xotti mu ngi noonu xotti tu vois donc mu ngi nii xotti mu ngi noonu xotti ah ouais c'est bien mu ngi noonu gisoo paaka caral xotti sama yére yi baax gisoo xotti gisoo xoolal xotti gisoo paaka karal xotti mu ngi noonu bref mu ngi noonu je vais vous montrer y a pas de souci parce que man balaa nit di wax ci Kali va parler lui-même man je passe problème moi gisoo xotti paaka karal xotti mu ngi noonu xotti gisoo xotti mu ngi nii jël gisoo sama sabandoor xoola xotti paaka taral vous voyez mu ngi noonu bref mu ngi noonu sama yére yi baax lépp bàyyiwul dara lenn daal moo sauvé moo yére yi ma soloon gisoo xotti mu ngi nii xotti exact mu ngi nii bon bàyyiwul dara xotti gisoo paaka taral xotti mu ngi noonu c'est bien mu ngi noonu xotti xotti xoola dara bàyyiwul dara xoola xotti sama yére yëpp yére yi baax macha allah mais yëpp laa sànni poubelle mais heureusement yére la du sama bakkan parce que am na démb ñoo xam ne agressé nañ leen Sénégal ñu dee man bu ma amee ñuy xotti sama yére mën naa jëndaat yére sant yàlla mu ngi noonu donc mu ngi noonu gis nga ko xotti mu ngi noonu xotti paaka karal xoolal gisoo casquette jam paaka xotti c'est bon ok mu ngi noonu beneen encore ubbil ouais mu ngi noonu bon ma ñëwaat dàll yi aussi t'as vu dàll samay dàll yi ma jënd ay 150 euros 100 000 CFA jam paaka samay dàll yëpp laa sànni yëpp mu ngi noonu sànni tu vois mu ngi noonu xotti paaka jam taral paaka bon mu ngi noonu samay dàll yëpp xotti bon mu ngi noonu ok elle m'a rien laissé du dàll du yére document lépp mu ngi noonu jasner bi xoola bi yére bi femme bi ma ko jëndal à 1 million francs nii la ko def solo guma yére bi solo guma yére bi waaw jeget xool leen jeget yi xotti ouais dara la bàyyiwul jeget xotti ouais c'est ça mu ngi noonu xotti mu ngi noonu gisoo xotti sama jeget encore xotti ouais t'as vu
xotti tu vois ouais lépp la xotti lépp desewul dara xoola yére xotti ah ouais c'est bien mu ngi noonu donc gisoo samay document xotti yére gisoo xotti jegeti lépp dara la bàyyiwul dara mu ngi noonu document xotti yëpp xotti waaw waay mu ngi noonu mu ngi noonu sama passeport xotti bon mu ngi noonu sama passeport xotti bof bref mu ngi noonu bon am na loo xam ne bëgguma ko wane waaye fii ba police yi ñëw ainsi de suite am na loo xam ne bëgguma ko wone bëgguma wone image am xoola ba si néeg bi sama dàll xoola xotti dàll carax xotti bref amul solo bëgguma wone image am mais am na ay image am fii la duggoon ci live Mamita dineen way Kaliphone c'est mon mari parti pata di way la je sais pas mu ngi noonu bref donc mu ngi noonu mais sant naa borom bi heureusement ay yére lañu xotti ay dàll ay t-shirt wax ak juge bi ainsi de suite ma lancé wuñu leen ma leen ok ma pare noonu jël taxi ma ne sama frère bi na ñibbi këram man si laa jël taxi dem sama kër sœur dans le 92 mooy Xadi ma egg foofu parce que ay 19 heures toog egg sama sœur bi yàqal ma li ma lekk toog foofu ba ay 23 heures ma jëlaat taxi fay 37 euros parce que c'est un peu loin dans le 92 ak fi ma doon ñëw sama kër frère bi ma egg sama kër frère parce que ay minuit et quelque ma ñëw si noonu mu commencé regretter woo sama frère bi nekk yéen ñi daan prank toog leen foofu naan prank am ngeen jot c'est bien bon léegi mu commencé jommi mu woo sama frère bi nekk Amérique commencé di rëccu quoi xam nga di rëccu di jooy naan Kali daf may porter plainte te bu ma porter plainte am problème sama frère bi woon ma ne ko non duma ko porter plainte baal naa ko ma ñëw tëdd ba tey jii ma yeewu nijaayam woo ma ak yaayam dem kër yaayam dal si kawam nijaay woo ma ñaan naa xool si njaboot gi ma ne ko non toog naa di muñ depuis 4 at ak lu teg lu ne la may teg coono si kër gi may muñ parce que comme jot naa moom doom ba pare mais man jigéen du toog di ma enregistré waxuma la keroog gis naa mu yegg live Mamita ba Mamita woo ma mu ne oui je suis la femme de Kaliphone Kaliphone parle avec des filles ñoom Mamita ne ko Kaliphone a droit de parler avec des filles c'est un homme c'est un musulman il a droit d'avoir même 4 femmes gars yi wàccee ko rusloo ko ma ne ko exactement man musuma lijjanti ku muy waxal musuma xool téléphone am parce que souvent dañuy naan qui cherche trouve yow amoo dara la wax sa jëkkër mu ngi wax téléphone mais attends mais fii ban góor moo fi dul wax téléphone mais bul fekk góor andi jigéen sa kër wala bett ko sa restaurant mais wax téléphone loo fiir yow bu ma waxtoon ak yow sama aawa est-ce que di nga am nekk ñaareel sama aawa moo waroon merul man jullit la am naa droit am 4 jabar Haalpulaar laa it mooma bu doon da nga mer parce que joxuma la sa dépense bu doon da nga mer jënd lu ma yére bu doon da nga mer toppatoo ma sama doom nga wax mais da nga mer maa ngi wax téléphone mais man jigéen du ma fontoo si loolu bon tey toute une journée nii jaay mu woo ma ñaan wax yi rafet mere nañ ko yaayam mere na ko xam nga moom regretté na li mu def Fanes doy na s'il te plaît merci sister bon jéggal ko am ngeen doom ma ne ko li ma muñ dafa bëri fii man commencé guma sama liggéey mais sama jabar xam na ni lii nekk ci kër gi yëpp maa ko jënd muy lal maa jënd matelas maa jënd lal fii nga xam ne nu mu seer ay 800 euros lal lal 800 euros matelas 300 et quelques euros darab ay 45 euros pas darab mbàjju 45 euros darab ay 20 euros lépp sama xaalis lay jar ceeb 30 kilos maay jënd bidon litre dawlin maay jënd
congélateur bi mu amoon bu ndaw la maa dem darti maa jënd cuisinière à gaz maa jënd micro-ondes maa jënd machine à laver maa jënd ba internet bi ko si yaakaaroon parce que sama vie dama ko étoilé dañ ne qualité dañ ko yor qualité dañ ko yor jigéen musuma yor samay virement yépp mu ngi ma am samay preuve weer bi du dee te jox ma presque 500 euros buy jékki-jékki dem weekend kër yaayam sax ma yëkkati 50 euros ne ko am nuyul ma ko sa yaay comme mu ngi toppatoo sama doom yaayam seedeel na loolu tabaski bii nii y'a même pas 3 jours dama yëkkati 100 euros ne ko am joxal ma sa yaay pour na dolli si tabaski yaayam seede na loolu jigéen bu mel noonu ma koy dimbali mu bëgg ma fonto non c'est bon àdduna yemul fii donc man duma góor bu ñàkk fayda ay yu keneen ak keneen am naa ak moom doom c'est vrai mais am doom warul tax jigéen bu lay manquer de respect parce que xëy na ñoom seen culture loolu la booy nekk fii duñu jox respect seeni ay jëkkër man nag góor la fi ma jógee di Sénégal ñun suñu culture mooy jigéen day jox respect jëkkëram loolu laa xam loolu lañ ma mooñaale yàgg naa muñ donc je vais vous montrer parce que dañ ma waxoon bu loone vidéo yi mais je vais vous montrer vraiment c'est désolant mais dinaa leen ko won sincèrement parler